salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi na leen di ziar bu baax te ñaanal jàmm ak tawfeex xéwal tey ñu leen a bëggoon a tàmbali incha allah suñu formation bi nga xam si moom la ñuy wax Microsoft Word di formation bu am solo ndax képp koo xam si day kii ci wàllum saisir da koy jàng xam nga ko léegi par exemple bu leen fàttewaale ñu ni subscribe boo ko déggee mooy abonné suñu chaîne taal cloche bi mooy tax boo lu ñu wàccee ci ab vidéo nga mën koo suivre mën koo gis waaw bu fekkee subscribe bi tamit day mën naa bind li ñuy wax par exemple abonné moom mooy traduire boo ko traduire en français ngay gis ne moom abonné lay kii lay bind waaw léegi ñu ñëw ci fii daal di bind download Microsoft Word boo ko bindee daal di def entrée boo ko entrée da lay indi benn page bu njëkk bi moo tudd Microsoft Word .fr.download it nga def ko boo ko desee mu yóbbu la ci page mooy seen page officielle bi xëy na la page bi nga xam ne directement moom la ñuy téléchargé Microsoft Word boo ñu duggee nii gis nga ko nii nii la demee daal di def téléchargé boo demee téléchargé moo ñu la beneen xët maanaam beneen page nga bës téléchargé encore nga xaar benn little bit léegi nag kii bi 1,3 giga la 1,3 giga da nga koy bàyyi ba mu jeex tàkk moom daa bëri léegi ñun moom am nañ ko kon xam naa incha allah dans la dis na loolu la ñuy bëgg naa di maanaam processus bi nga xamante ni moom ngay jaar ba télécharger jëmmi logiciel bi après nag ñu tax ñu doog a tàmbali cours yi li ñu koy njëkk a tàmbali nag mooy ci clavier maanaam code yi nga xam ci moom lay jëfandikoo ci biir Microsoft Word kon na nga leen jaajëf ko salaamaaleykum wa rahmatullah